أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نون لين دي نيو نمو gëna rafet te gën na selle ngeen ne matale diggante jullit ak moromu jullitam di leen sant bu baax ci teewaay gi ànd nga nun liggéey bi ñu weel rek ci waxtaan yi nekkoon muy ngëneeli salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. waxoon nañ ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam amul lum yamal. waxoon nañ ne jaamu yi moo ci gën a gàtt aw yoon ci àggale la ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala, moo ci gën a jàppandi tamit gën cee yomb. yooyu nag dañ ciy indi ay lay rek waxtu wu nekk. ku ñuy wax Xudayfa nee na as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tudriku rajula wa waladahu wa walada waladihi. mu ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam njariñ yi xéewal yi la ci sun borom di defal du yem ci yow doom, day jàll ba ci sa doom, jàll ba ci sa sët. loolu nag yaakaar naa bëriwul ci jaamu yi boo xam ne pay gam demee na noonu. kon loolu bokk na ci li mu wuuteeg yeneen yi. moom boo ko defee bu la ci suñu borom di fay xéewal yooyee du yem ci yow kese, sa doom yi dañ ciy am, say sët am ci. kon kuy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi fagguwaaleel sa doom ay xéewal, yaa ngi fagguwaaleel say sët sax ay xéewal. ñëw na ci téere bi tudd al qawlul badi bu as-Saxaawi. Abu Ghassan ku ñu wax Abu Ghassan wax na ci ne man salla ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam 100 marra fi l yawmi kaana kaman daawama ala al ibadati tuula al layli wa nahaar. mu ne képp koo xam ne julli nga ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis bu set téeméeri yoon, maanaam ci bis bi rek nga julli ci téeméeri yoon, mel nga ne ku fanaanee jaamu yàlla yendoo ko. téeméeri yoon rek boo ko defee ci bis bi mel nga ne ku fanaanee jaamu yàlla yendoo ko. loolu tamit yaakaar naa bëriwu ci morom. As-Saawi wax na ci xaashiyam bi muy xaashiyatu Saawi ne fa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tuusilu ila allahi taala min gayri cheikhin li anna cheikha wa sanada fiha saahibuha li annaha tucradu alayhi wa yusalli allahu ala almusalli bi xilaafi gayriha min al adkaari fala budda fiha min alcheikh alaarif wa illa daxalaha alcheytaan wala yantafiu saahibuha biha. mu ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day àggale ci yàlla ci ludut nga koy jaare cib sëriñ. mu ne du aaja ngay am sëriñ boo xam ne moo lay teete ci yoon wi ci yoonu yàlla ba nga àgg ci yàlla, bu fekkee da nga jëfandikoo salaatu ala nabi ngir àgg ci yàlla. nee na ndax sa sëriñ boobu ak sa wéeruwaay woowu nga waroon a am ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax salaatu yi ngay def saa boo ko defee rek dañ ko koy gaaral, dañ ko koy won nga xam ne mi ngi lay yëg di xam ne yaa ngi julli ci moom. kon moom ci boppam moo lay jëlal boppam teeteel la boppam ci yoonu yàlla. te yaakaar naa boobu sëriñ ak boobu wéeruwaay gënu ko sëriñ gënu ko. mu ne loolu nag la wuuteeg azkaar yi, maanaam sikkar turu yàlla. loolu la wuuteeg sikkar turu yàlla ndax
boo jullee bañ gaaral ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla day julli ci yow, yàlla day julli ci yow. nee na nag bu dee askar yi nag sikar yi munta ñàkk nga am sëriñ boo xam ne moo la cay teete. nee na bu dul lool rek saytaane dana ci tàbbi, saytaane dana ca dugg jéem laa gàllankoor tëral lay ay pakk ci yoon wi. waaw bu boobaa nag sëriñ ba nga cay am moom ci boppam moo lay dindil pakk yooya. waaye nag loolu moom bu dee salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam ajowu ko. moo tax sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan qad nassa cheikhuna sanusiyu sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tugni an il murabbi li jadbihi lfata li qurbi lxibbi. mu ne a cheikh as-Sanusi wax na ne moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam doy na ab sëriñ boo ko dee def aajowoo ko, aajowoo ngay am cheikhu tarbiya. ndax lan? ndax salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moom dalay ñot di taf la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jegeel la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na noonu la salaatu ala nabi di def. te loolu tamit yaakaar naa bariwu ci moroom ci jaamu yi. ba tey ci ngëneel yi li mu wuteeg ay moroom li al Iqlishi wax ne ayu ilmin arfa wa ayu wasilatin ashfa wa ayu amalin anfa min alsalati ala man salla allahu alayhi wa jamiu malaikatihi wa xassahu bilqurbati alazima minhu fi dunyahu wa axiratihi. mu ne nag fa alsalatu alayhi azamu nuurin wa hiya tijara allati la tabuur. mu ne ban xam-xam moo gën a kawe wala wan wasila ban moyen pour àgg ci yàlla moo gën a mën a ramm wala jan jëf moo ëpp njariñ julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. maanaam julli ci ki nga xam ne yàlla day julli ci moom malaaka yi di julli ci moom mooy sang bi sallallahu alayhi wa sallam. te kookee nag suñ borom da koo jagleel mu sës ci moom sësin woo xam ne kaneen sësewul noona ca moom mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci àdduna ak ci àlaxira. nee na nag moo tax mu ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy leer gi gën a màgg, moo ëpp leer bu jaamu yëpp amoon leer moom moo ci gën a màggle ak leer. kon tamit loolu wutale na koog yeneen jaamu yi te mooy njaay mi nga xam ne nag du lam mukk nag, ndax loo ci def ñu fay la ko. waxoon nañ ko démb fii ne boo dee ngistal sax ñu fay la ko te loolu amul ci beneen salaatu, amul ci beneen jaamu yàlla. Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani wax na moom ne wahiya muy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam min awla ma yataqarrabu bihi ilayhi sallallahu alayhi wa sallam. nee na bokk na ci jaamu yàlla yi nga xam ne wala jëf yu baax yi nga xam ne moo gën a yey moo gën a yell ci jëfandikoo ko ngir jege-jegelu sun bo jege-jegelu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. te yonente bi ko tafu ci moom rek tafu nga ci yàlla ndax moom daa sës rëkk ci yàlla. kon loo gën a jege yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam di gën a jege yàlla. kon lépp lu lay jegeel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da lay jegeel yàlla. loola kon mooy moyen bi gën ci moyen yi. ñëw na ci jawahirul maani wa bulughul amani waxi cheikhuna abul abbas at-tijani mooy cheikh ahmad at-tijani ci risaala yi muy faral di bind ay taalibeem comme ni ko sunu sang bu tedd bi di ko defee di dénk ay taalibeem. mu dénk ci benn taalibeem ne ko maa ngi lay dénk nga jox sa bopp yàlla wóolu ko dénk ko sa bopp ci lu nëbb ak ci lu fes, ci sellal sa xol di jëfe ay ndigalam di moytu ay tereem bañ a wuuteeg moom ci lépp lum la digal. lépp loo xam ne tamit atte na ko ci say mbir nga gërëm ko sant ko nangu ko tey muñ bépp dogal bépp natt bu mu la teg. daan ne ko nag loolu yi ma la dénk nag li la ciy dimbale mooy nga bari looy tudd yàlla te di ko fàttali ko. loolu la ko Cheikh Ahmad Tidiane wax ci sa kemtalaay kattan ci te di ko teewlu nag. waaye lam ci teg moo ëpp solo ndax dane ko nag wa akbaru dhikrillahi faidatan wa a'zamuhu jadwan wa aidatan wa hiya as-salatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. dane ko nag sikrullahi tudd yàlla ak fàttaliku yàlla ga ca ëpp njariñ ga ca ëpp ay avantage ga ca ëpp bénéfice mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. kon nga xam ne boo dee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon yaa ngi sikkar
kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam dafa boole sikkar boole julli ci yonent bi boole istixfaar ñett yooyu yëpp a ngi ci bokkut ak nag nga jël wenn tur moom di ko sikkar rek kon boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi fàttaliku yàlla boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi koy ñaanal boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi sàkku njéggalal yàlla ndax malaaka yi dañ lay sàkkul njéggal kon da nga ci amee njéggalal yàlla am ci yoolub julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ci tamit dikrullahi waaye mu tegaat ca moom Cheikh Ahmad Tijani daan ne ko nag fa innaha moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam mutakaffilatun bi jami'i matalibi dunya wal axira daf'an wa jalban fi kulli shay'in wa anna man akthara isticmaalaha kaana min akbari asfiyaa illahi mu ne ko salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam moom boo ko dee def moom mën nañ ne moo jël en charge sa mbooleem càkkutéefi fi àdduna ak alaxira salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam moom mooy jël en charge lépp jërul sax nga ci ñaan leen boo saxalee salaatu ala nabi di ci nekk lépp loo soxla rek yàlla defal la ko muy àdduna di alaxira moo tax mu ne dafaan wa jalban nag waaw lépp loo xam ne lor la lu jëm si yow dala koy jeñal lépp loo xemmeem bëggoon mu egg si yow dala koy ñoddil mu ñëw mu ne nag ci lépp nag fii kulli shay'in Cheikh Ahmad At-Tijani teg ca ne ko képp koo xam ne nag yaa ngi bari looy jëfandikoo salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam da nga bokk ci tànni fi yàlla yi gën a màgg kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam njariñam du adduna kese àllaaxira ak adduna la boole kook yàlla def la nag nga bokk ci tànnifa bi bokk ci awliyaullahi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam boo ko dee jëfandikoo te sellal ko da nga bokk ci awliyaullahi ba tey Cheikhna Abul Abbas moomi muy Cheikh Ahmad At-Tijani indi nañ ay waxam ba tey ci ad-durr al-mandud mu cay teqale salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam li mu wuuteeg yeneen jaamu yi mu ne lépp lu baax loo def sun boroom dala koy fulal fukki yoon maanaam lu rafet lu ne rek dala koy defal fukk yu rafet mu ne nag salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam da koo bokk ak ñoom loola yeneen jaamu yëpp salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam da koo bokk ak ñoom waaye nag nee na moom daa am lu ca dolliku mooy yàlla day julli ci yow te loolu amu ci geneen jaamu yàlla day julli ci yow boo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon te nee na julli gi yàlla benn yoon kese luñ la mën a fulal say jëf yu rafet mënut a tolloog moom mënu koo dab léegi nag nee na suñ borom dolliwaat ca bindal la fukki daraja ci àjjana yoo xam ne da ngay gën di kawe rek saa boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla yégal la fukki daraja ci àjjana say ñaawteef mu jël ca fukk effacé la ko kon loola tamit dañ ko caa dolli nee na tamit salaatu googu yi nga def da ngay mel ne ku goreel fukki jaam loolu mooy da nga am yoolub ku goreel fukki jaam kon loolu tamit wane na wuuteeg gi mu wuuteeg yeneen jaamu yàlla yi ndax loolu amul ci yeneen yi li ma ciy dolli rek mooy ay laaj yoo xam ne dañ ma koy faral di laaj lu bare mooy ay lim ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam dañ koy tëjee rek ndax bañ a guddal da ngay dajeeg ay nit ñu naan la ban lim moo baax ci lii ak damay faral di jëfandikoo salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam di laaj ay lim yu baax wala ñu ne salaatu gii ban lima ci baax lim yi moom bi ngay jëfandikoo ci bii mën nga koo jëfandikoo ci bële waaw da nga ci sàkk rek loo xam ne yow da nga ko mën a saxal lu mu tuuti baax na waaye nag lim daa doon ab secret dañuy wax ne tur wu ne ab secret ma nga ca limam salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam moom it mën nga koo def ci ay lim yoo xam ne da nga koy sàkkal sa bopp ndax dañuy wax ne ab sirr mooy loolu sirr bokkut ak nag nga jekki-jekki tànnal sa bopp rek loo xam ne da nga koy def nii rek waaw sirr bu fekkoon mën nañ ko firee daal ci loo xam ne bu fekkoon da ngay tàllal aw yoon di dem sirr bi mooy nga taxañ ko boo ko jaaree ci sirr ba maanaam mooy nga taxañ yoon wa rek léegi nag lim yooyu
daanaka yi ma ci faral di joxe mooy 1212 1212 xëy na ñi koy laaj ak yooyu dañ daawut seetaan yeneen vidéo yu njëkk yi waaye waxtaan na ci daanaka sax bokk na ci li njëkk a def ci salaatu ala nabi ci vidéo mooy liñ doon wane ci tableau yooyu 1212 ku ko man waxtu julli wu ne ñaari yoon waxtu julli wu ne ñaari yoon maanaam nga def 1212 répété waat ko 1212 li tax nga di ko répété bañ ko additionné rool rek defandoo ko mooy 1212 day secret bi nga def 1212 bu jeexee nga defaat 1212 waxtu julli wu ne bu fekkee mënoo ko nga def 1212 benn yoon waxtu julli wu ne bu fekkee mënoo ko nga di ko def 1212 suba 1212 ngoon bu fekkee mënoo ko gën ngaa tuuti nag nga def 1212 suba gi wala nga def ko ci ngoon gi loolu daal lim la yoo xam ne am na ci solo waaw ñi koy laaj ñëpp nag xëy na buñ déggee lii nag dootuñ ma karati fen di ma ko laaj. jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah.